ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gii boo ko takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gii balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp bu baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mën di jox soo takkee fas gi bu say xëy yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi am ngeen jàmm excuse me de excuse me fan yi dama xawoon jàpp j'ai des empêchements ci faire pele kukurise yaa xam am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi réew maa ngi koroñoole ba tey ñoo fi bàyyi woon moo fi nekk ba tey lëfa ngi ci mim réew barke yow mal xuloo jël basar am ngeen jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Bàllaaji plus précisément ginnaaw yowmal xiyam attachez vos ceintures de détachons leen domba pour aujourd'hui librons-nous un peu et expirons-nous ci faire pele kukurise yaa xam am ngeen jàmma lëfa ngi ci mim réew kon dañuy teewle xibaar yi sëqata mëqata ku ñu ci bëmax ñu jël am ngeen jàmm ok soyez prudent de ok attachez vos ceintures immédiatement li gën a fës ci cuukeli xibaar yi waa taskati xibaar yi ña ngay jooy man moom bokkuma ci ma ne ko ci taskati xibaar yaa ngi jooy waaye man bokkuma ci maa ngi baax non ma jubal jubbanti noo ku ci nekk doo jaaxle doo tiit doo ragal wax dëgg yàlla doo jooyit nit da ngay liggéey dunde waaye toog muy doxoon noq ko jóge ci réew mi ci faire pele ah waaye am ngeen jàmm dama ne toog muy dox moo jóge ci mim réew mbaa kenn yabu leen ah taskati xibaar yi soof nañ waaye man bokkuma ci ak waa Feeñal Digital ñun bokkuñu ci ñun dañuy liggéey muy dox waaye toog muy dox moom wax dëgg yàlla ku ci nekkoon ba pare doon taskatu xibaar man ngaa takk seen ndëbës fa seene bés xam ne loolu jeex na afaaxe jeex na bu yàgg jaati bu ren mbay am ngeen jàmm ok kii kan la ma ne ko ci waa Ndulaan may mun a Ndour Faye mbaa kenn yabu la am nga jàmm te man taskati xibaar may mën a Ndour Faye do xanaa benn taskati xibaar la Sénégal am yow xanaa mbay mën a Ndour moom la waaye moom la yat wi dal danaan toog muy dox ana Aïssatou Diop Fall defeere nañ ko wala defeeree gun ko damay laaj rek tëjagun ko waaye tëjagun seenam la chaîne a été suspendue wala cay cybercriminalité ah kay yàlla musal ci yéen yàlla bu ngeen ma mas a bippe man dina bari ay page yu tëj ak ay chaîne yu tëj mbaa duma ci bokk bu naree tëj sama chaîne YouTube bi rek manifester leen parce que non sama chaîne YouTube ko nat dañuy manifester dañuy taalay puna ok sàllaaw taskati xibaar yi man moom naa leen remplacer ci faire pele noonu nan def tout jaayante sunu kémte lay kàttan ba lépp luy xibaar sunu mandat bi xawma mandat keneen nag mais moment bi ñu toll le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye est au pouvoir di ngeen xam ni waaye di ngeen xam ni on a touché di ngeen xam ni ay polyvalent lañ mën nañu kànja mën nañu maafe bu ma ko masaan wax du ngeen comprendre mën naa kànja mën naa maafe te ku ma doxat ma day la ci faire pele xibaar yi moom net presse yëpp tëj ñun nan ko joxe ci faire pele am ngeen jàmm te day wér te wóor nag day wér te wóor te ay taxol da ngay soulager ok attachez vos ceintures immédiatement waa taskati xibaar yiy yàbbi kenn la ci ñoom Maimouna Ndour Faye nee na wallooy bàyyi président de la république ñun duñu say noonu ngir yàlla ak yonent bi maa la ko ñaan Maimouna Ndour Faye ngay ñaan monsieur le président de la république woo ñu waxtaan ndax ñun duñu say ennemi ci faire pele dañuy teewlu Maimouna Ndour Faye. En réalité ils ont revu le montant un peu à la baisse
boo nee da ngay assainir wooñu ñu ànd seek yow mais yow nga ne da ngay assainir nga jël métier bi dàq ñi nga xam ne ñoom ñoo légitime ba pare bëgg a dugal bëgg a wut porox ndoll boo xam ne danga fay dugal ñoo xam ne amuñu légitimité loolu mooy ban xeetu assainissement. assainissement 2025 yi la assainissement 2025 yi la yaay may mën a Ndour Faye da nga yaakaaroon ni yow doo nga aay da nga yaakaaroon ni yow ay chronique affaire de journalisme yow y a des journalistes qui ne sont pas même leur diplôme benn ci xëri setu kocc bi non on a tous yeex pour xibaar yi nii moo tëjal garaaw yow jéggal nañ la ko c'est 2025 mais mën a Ndour Faye da ngaa fàtte li nga fi defoon nag da ngaa fàtte li nga fi defoon yow da ngaa yow da ngay fàtte mooy sa problème nag mais mën a Ndour Faye doo toog sa néeg ba ci yàgg sa émission yi nga daan def nga koy tegaat di ko seetaan xam ni lépp luñ la def mbaa lu la teg rek dagan na te boo fu joyee ma ñus lay kuur barke yow mal xiyaam waaye may mën a Ndour Faye soof nga waay yu 2025 yi la ci faire pelle ñu talax-laxi dajji layi bàyyi Farba Ngom barke yow mal xuloo jil basar bu sàgganul ajjuma bii ñu jëm barke yow mal xiyaam dinañ teggi mbalaanum kiiraay moom bàyyi Farba ci faire pelle fàtte naa de ay Farba kenn du ko tudde noonu excuse me de bàyyi Farba moom séquence am ma ci tolloo damay tàkk excuse me de reprendons l'actualité ab ceddo la bàyyi Farba maanaam incha allahu rabbi fii ak àjjuma bu soobee yàlla bu àjjuma tuxuwul laax de bàyyi Farba fi mu ne mi ngi toog naan yàlla bu àjjuma am ndokk yàlla dina am de àjjuma dina am incha allahu rabbi te moom nag daa bëgg àjjuma de àjjuma lan la songoon àjjuma bi di ñëw lan lay songaat ci faire pelle lépp nag ànd ci jubal ak jubbanti waaye maître El Hadj Diouf yéey na ca yàbbi kenn ci avocat moom nee na d'accordul loolu ndax Baye Farba lii ñu ko teguwul dañuy déglu Baye Alaaji député nga ñemee ñëw songu ko dina malaanu kiram ci ay caaxaan yoo xam ne génnewoo ay firnde loolu mënul nekk. kay mën naa nekk kay mën naa nekk de donte que dossier Baye Farba lépp lu ci yoon def da koo teg ci yoonu siraatal mustaqiima lépp lu ci yoon def da koo teg ci dëgg ak jubal jubbanti waaye sa question bi dama ciy ñëw maanaam fekk ab député mu toog nga teggi mbalaanum kiiraayam ci ay caaxaan am na kay ndax defoon ngeen ko fi da ngeen di fàtte nag mooy seen problème yéen naa limbaar ay cours de yéen da ngeen di fàtte am na kay defoon ngeen ko moo defoon ngeen ba pare barricade des na barricade gun Baye Farba dañ ko war a barricade di te am na defoon ngeen ko fi kay fekk ngeen fi bàyyi Sonko teg ñu mbalaanum kiiraayam ci doole kay maa bari doole maa ko man maa koy def waaw ba ate am na defoon ngeen ko fi kay tegi woon ngeen fi mbalaanum kiiraayam benn député jaay ko doole jéñ ko fi yor barricade këram ngay xëy di lekk ay ginaar bàyyi Sonko di lekk ay ponché ay mburu yi wow la doon lekk jamono jooju ndax amul fu mu duggee bu génnee soxna yi war a dugg ñu ni ko doo dem am na kay am na de defoon ngeen ko fi de waaye dossier Baye Farba bii ak dossier Baye Sonko c'est diamétralement opposé comme Angleterre ak pomme de terre barke yàlla comme Chine ak Sococim ay terminaison Chine moo leen boole mais bokkuñu Baye Farba voleur la sàcc la voilà day leer yaa gi nag xam ne lay wax Baye Alaaji dafoo jinne jàpp la na nga rek coon namm naa la nag ak gémmi ngu tooy Baye Alaaji na nga de barke yow non dama laa namm nag barke yow mal xuloo jël basar namm naa la trop Baye Alaaji waa APR neen ngir yàlla ak yonent bi mosoo song dossier bu am victoire mosoo song dossier gaño ko nee na dossier bi nga jàpp leen ngir yàlla ak yonent bi même buñ mënta gañe sax ñooy am retour de parquet Baye Alaaji naa rek coono ok détention London ba Kouramaki ba tey moom it ci Farba Ngom lay wax naa rek coono Kouramaki yee ci yàbbi barke yow mal xiyaam xam nga lan mooy problème mu Farba ak waa Pastef ak état bu bees bii mooy Farba dafa bëgg Macky Sall ba pare am xaalis lii rek mooy problème bi ay transition fii la millions yi jaar Sonko ba mu juddoo ba léegi musta wax dëgg bàyyi procureur yaa ngi dégg Kouramaki li mu wax yaa ngi koy dégg nee na bàyyi Sonko ba mu juddoo léegi musta wax dëgg te sama maam Kocc nee na
loo bëggul ku ko wax sa baay bu ko wax bàyyi jàmbur te bàyyi Sonko sunu baay la xam nga ma neexoon yow Coura Macky ma toog fi ne sa baay ba mu juddoo léegi nduru rek lay def wóor na yàlla waaye dama ko wax non ma neexoon fii laay toog léegi parce que rajo la télé la yaa ngi jàkkaarloog sa télé di wax maa ngi jàkkaarloog sama télé di wax ku kuris yi yaa xam ngeen sa ju dëbb lay kuur am nga jàmm ma bàyyi procureur yaa ngi koy dégg yow ah bàyyi procureur naa rek yow ne man yaa ngi koy dégg nee na bàyyi Sonko ba mu juddoo léegi mës sa wax dëgg waaw loolu la wax te sama maam ko ci nee na loo bëggul ku ko wax sa baay rek bu ko wax bàyyi jàmbur te ñun bàyyi Sonko suñu baay la ah Coura Macky xam nga ma neexoon ni la ba nga juddoo léegi yow duur rek ngay def ci duur nga dëkk bu ma neexoon ne ba nga juddoo yow ci duur lan la nàmpal bu ma neexoon loolu laa waaye du ma ko wax ah mag moom même bu dee day fenn sax dañ naan ko dañ koy suturaal mag buur la progrès dégg nga ko nee na bàyyi Sonko ba mu juddoo léegi mosul wax dëgg te sama maam ko ci nee na loo bëggul ku ko wax sa baay bu ko wax bàyyi jàmbur ñun bàyyi Sonko suñu baay la am nga jàmm Coura Macky naa rek coono ah kenn yebul yow loolu war nga ñu ko wax yow yow mi dëkk Ndoulaan nag naa rek coono dañuy talax-laxi dajj lay poursuivrons enquête ba tey maa ngi ci actualité yi barke yow mal xiyaam attachez vos ceintures immédiatement non ba tey bii tamit am na mystique jërul may tekki de bii am na mystique le cas de Mame Fallou Fall barke yow mal xiyaam le cas de Mame Fallou Fall daa gën a fa ci cuukele xibaar yi fan yi maa ngi gis internet bi nag xolal daa képp buzz bi nit ñu bari di ko sàggane muy le cas de Mame Fallou Fall mi nga xamante ni dan ne wujj yaay ma ko porte plainte te dina juróomi at xaw ma nag daa def retour de parquet ñu dolli ci 10 ans dañu pour Baye Ziz nag amoo xol de Baye Ziz bi ban Ziz la Ziz bi xanaa Gambien la astafurlaa Ziz bi xanaa Malien la yow astafurlaa maa ngi tooñ de xanaa Tchad la Ziz bi dëkk Tchad Ziz bi xanaa Tchadien la Ziz bi amul carte d'identité Sénégal non Ziz bi amul carte d'identité Sénégal dañuy déglu mbokki bay Mame Fallou Fall mi nga xamante ne jiñ nañ ko viol tëj ko fukki at ak juróom maanaam ci yenn raison Fatick Kaolack nga sobin am jam ñaajo fukki at ak non man moom kaada fukki at ak juróom dañuy déglu ay mbokkam ñëwaat ma yëy ci yàbbi ndax it dëgg nag du rombi nopp xale yi def nañ ma lii mu wax ak mu ñëw wax ak ñun xas ñu xuloo ñun saaga ñu wax ñu lu ko neex man mi 2019 la sama papa génn ma kër gi waaw 2019 la ma génn kër gi ci loo xam ne tëdd ci saal bi di xaar ñu yekk añ pour ma añ waaw rakam Baye Sall ça fait 5 ans man maa ko yor sama kër fan lay dugg bi moom la jëkk a jeeñ affaire bi Baye Sall la ko jëkk a jeeñ yàlla dogal ñu woo ko ca quartier chef de quartier ba moom ak chef de quartier ba ak keneen kum kompalal adjoint bi léegi bi yàlla dogalee ñu dem ñu woo Fall ni ko Baye Sall de jeeñ ne ko tante jeeñ ne ko dafa weel doomu Fall dem ni leen Baye sama rakk li ngeen ko jeeñ defu ko tey defu ko ëllëg baayam ak chef de quartier bi ak keneen ni ko yow da ngaa réew mais daañu la yar ay waaye ndaw Samba da ngaa réew waaye daan la yar te ki ñu jiiñ moom waat na ko ci yàlla ak ay mbokkam yi nga xamante ne xam nga nag maanaam cas de viol bàyyi procureur jar na ngay tey tuuti nag ci cas de viol parce que nag Sénégal rek ngay gis xale bu jigéen bu ñëpp di ñam mu naan dama leen ni mbaraan bu demee ba luppe nag mu wóor ko ne man luppe naa perte naa lis perte naa les teg non takk moom xalaatatuma ku ma ko def ci mim réew mu xool kenn ka nga xamante ne am na ci moom yaakaar mu tay la ko boppam mu rukkëru ba doyal mu chantage boo tegul dara ci loxo bi mu yuuxu dan maa violé ñu yóbbu ci procureur tëj naa def coono Baye Ziz am nga jàmm ma loolu di leen ci bàyyi xel parce que bari na ay cas de viol yoo xamante ne ay accusation lay doon du viol Sénégal rek ngay gis nit ku chantage nit yuuxu waa dama violé bieda ah nee na coono ma ne viol 2025 yéen xeeti viol la lëfa nga ci mim réew nag ma ne ko ci viol 2025 yéen xeeti viol la ah yow viol boo xamante ne accusation la am na amul wallaahu yaalam yàlla rek moo xam
médecin bi defar certificat médical bi ni viol am na bàyyi procureur médecin boobu xanaa daa dee naa def ci dama jëli ko parce que nag le problème qui se pose non Sénégal rek ngay gis koo xam ni non lëfa gi ci mim réew man certificat médical 2025 yi bàyyi Sonko war nga cee wax nag Sénégal rek ngay gis koo xam ni maanaam médecin bi du xool sax preuve am na wala amul déedéet mais avant de écrire la certificat médical il faut faire la consultation am na wala amul parce que nag nit ku jóge fële mais certificat médical moom kin tooñ a koy jëli wala ay mbokk ma koy wuti ah Sénégal ngay tooñe nit Kaolack mu wutee certificat médical Gambie bul xam ko koy wutal ah da ngay tooñ nit wala mu tooñ la wala ñu jiñ la viol yaayam dem ci médecin bi salaamaaleykum maaleykum salaam génn 10 000 francs wooy certificat médical laa bëgg ñu defaral la certificat médical nga dem yow jéemoo xam sax certificat médical bi lan moo ko sabab te kii dikk di wut certificat médical moo naan la way 45 jours laa bëgg wala 2 mois ah certificat 2 mois kay ku ko jëbbal bàyyi procureur waxuma la fukki at ak juróom waaye bu la tëjul perpétuer sax santal yàlla bu la tëjul jusqu'à fin du monde santal yàlla kon loolu war nañ koo xoolaat ndax lëfa ngi ci mim réew le cas de Mame Fallou Fall bii nag jëlaat leen dossier bi ci faire pele nan dak coono bàyyi procureur bàyyi juge Mame Fallou Fall juge bi ko àtte ak procureur bi jëlaat leen dossier bi ngeen teg ko ci taabal ji ñu càmbar ko parce que lëfa ngi ci noonu lëfa ngi ci mim réew barke yow mal xiyam dama ci naan dagaj taxaw ci insisté ci ni ñuy tëje góor yàlla yi jamono juñ toll yomb na de yéen daal viol dañ ko criminaliser ku ci xool nit yàlla boo nekk ci kër sax nag bàyyi am ñaari jabar dikk fi far ci ñaareel bi nag lu ñaareel bi wax loolu la li ma gën a soof ci cas bi mooy bàyyi Mame Fallou Fall mii génne nag moom këram moom ñëpp la génne ay doomi boppam ñëpp la faxa sànni ca xaj maanaam des ak ñaareel bi ci kër gi maanaam ñaareel bee dikk bëgg a dunduk noobul papa yaay doom ak xaj bi ci kër gi kese képp donc ku corriger yaa xam gis te mu dëbbu lay kuur teguwul fenn kaa Mame Fallou Fall bi nañ ko xoolaat non paa bi ñàkk na fayda nag paa bi ñàkk fayda cim doom ak ni mu neexe ma ne ko ci doom ak ni mu neexe nga jur say doom takkub ñaareel mu jóge fële dikk fexe ba maanaam dëddale la ak say doom génne say doom kër gi ah ba pare jiñ sa doom viol yow nga d'accord yow papa yow papa ñaari xale yi yow nga d'accord ñu jiñ sa doom viol ci viol yoo xam te ay fen la nga génne waat non pas bi ñàkk fay rek ci man papa yi 2025 yi papa yi 2025 yi ah te cas bi yàgg na parce que bi ma poursuivre enquête Mame Fallou Fall tëdd na juróomi at Mame Fallou Fall yaakaar na jeex na mu dikk bàyyi gis dëbbaat ko fukki at muy fukki at ak juróom ci lu tegwul fenn ah bàyyi leen nag doomi jàmbur yi ngeen di sànq ci erreur lii moom bokk ci jubal ak jubbanti moom lii koy dëngalaat la Mame Fallou Fall mii libéré leen ko libéré leen Mame Fallou Fall mii parce que teguwul ci wa jairan teguwul ci wa baati man voilà ah man ñaareel 2025 laa xam yéen xeeti ñaareel la rek neen dak coono yow dikk ci kër jeegu puso ci fer pele jeegu puso ñëw diggante yi jël njaboot gi uuf waaye ñëw di féewale ah say doom yow en tant que ñaareel yow sa doom yi wujj say doom lañ ah ngay jiiñe viol non daal logiqueul sax man gis naa viol bu ne waaye viol sa rakk moom lëfa ngi ci mim réew doon te ko doomi jiit la sax non seexlu day am foofu te viol kat dégg naa ci lu ne ay xeer la doon dugal ci awra yeeg moom man awra yi 2025 yi amul kubéer rek amal xiyam non awra yi 2025 yi war nañ ko xoolaat amul kubéer li ma ciy wax ba ko ciy wax daal mooy Mame Fallou Fall mi bàyyi leen ko mu ñibbi parce que nag du yoon non on se dit la du ma juge nag ci faire pele excuse me bàyyi juge du ma juge mais nan teg lépp ci yoonu siratal huda ok attachez vos ceintures encore une fois immédiatement voilà le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéy na yàbbi die bàyyi Sonko ci noppam ni ko bàyyi Sonko mu ni ko waaw mu ni ko jamono ji ñu toll jot na ñu góorgóorlu ci économie gu réew mi bàyyi Sonko ni ko à vos ordres yaa gore de yéen ñoo xam waxee nga ni koy booyee xol ma sa moroma ndok coono am yéen jàmm
ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye le père de la nation ba tey moo ñoqar bi di tabb ñu bees ca trésor waaye dàq na faat wax dëgg yàlla ñu màgget ci faire pele ku corriger yaa xam am ngeen jàmm ñu ne kin biis kenn la ñi nga xamante ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal na ko foofee ca trésor am ngeen jàmm borom dama doon yéeg ci concert bi ñu ni ma doo presté voilà léegi fal nan la am nga jàmm presté ah da ngay presté ba ah nattu ak wërsëg du lu jàmm di sabab nattub yàlla la te ku ko neex la koy sotti sa ndab ku corriger yaa xam ngay sama dëbb lay kuur am ngeen jàmm ñu ni Sénégal signé na convention ak Maroc ku corriger yaa xam coow bari wax bari am ñuy laaj ndax convention bi Baye Macky Sall la ko waral mën leen saa nga ñu nekku ci saa yoon en tout cas état bu Sénégal signé na convention digganteem ak Maroc ci wàllum justice bu ñu demee ba toll ca yoon képp ku mu soxla biir Maroc da ngay ñëw ci faire pele ku corriger yaa xam loolu signé wuñ ko woon moo tax ku sàcc rek dugg Maroc rëcc voilà Baye Sonko mbii joon na fi dem Mauritanie lijjanti ko signé waale ko Baye Bassirou Diomaye Faye barasti ko Maroc signé na ko kon Baye Macky waaye day toxu bientôt Baye Macky toxu léegi ngeen dégg ñu la Baye Macky dem na Éthiopie parce que yow man soo day dem day toxu ci faire pelle en tout cas dem Maroc moom jëfandikoo tool képp kuy sàcc di fa dugg jàpp ne génnoo Sénégal ba tey yaa ngi Sénégal ay Maroc Maroc ay Sénégal ku corriger yaa xam ci wàllum justice dañuy talax laxi dajji ñu ne incha allahu rabbi fii ak àjjuma boo sàgganul Baye Farba Ngom nañ tegg mbalaanum kii raayam waata koog wàllu neneen ñoo lànk ñoo bañ barke yow mal xiyam Baye gis ni leen bañu toll ca comme yéen a lànk yéen a bañ toll ca ñu ne Baye Barthélémy Dias démb da doon doxantu ca marché Sandaga police ni ko laggal dellu fa nga jóge woon ndax lii ngay def nii trouble à l'ordre public la ku corriger yaa xam tegu ca baat li gën a bon ci àdduna nag mooy dee ci àdduna bëgg a dekk ci àdduna non loolu amul Baye Bar tu es mort politiquement dekki moom yow man xuloo jël basar rek loolu la yàlla wax ñun ay alxuraan loolu la ci yàlla wax de dee dekki am na waaye pas fii ci àdduna dee dekk ci àdduna wax dëgg yàlla moom miracle dëgg la Baye Bar am nga jàmm tu es mort politiquement va te reposer mbaa kenn yabu la ñu ni gendarme bi nga xamante ni moo portoon plainte Baye général Moussa Fall incha allahu rabbi nee nag yoon alxamis yoon na leen déglu ci faire pele Baye alkaati prépare-toi Baye Moussa Fall bu la yàlla dimbaliwul ci ngaam ngay fanaan barke yow mal xiyam ñu ne gendarme bi portoon plainte Baye Moussa Fall alxamis yoon na leen déglu ci faire pele am nga jàmm coowal Baye Tabaski Ngom ah def na tournure de boo sàgganul 700 millions ya woon barke yow mal xiyam na yóbbu ñu bari Baye Tabaski Ngom dinañ ko tëjaale ñu bari non barke yow mal xiyam parce que 700 millions yi nekk fi mu jaar daa bari kat mbaa kenn yabu leen Baye Tabaski am nga jàmm ah 700 millions yi daa mujj yaade ah kay Mame Boye Diao yiy yàbbi Baye Mame Boye Diao nee na dafa bëgg Adama Faye ak waa D-Média dampe ko 500 millions ndax fen yin ko fenaloon nee na daa bëgg Adama Faye ak waa D-Média ndampe ko 500 millions ci faire pele 500 millions yi léegi comme 200 000 rek nee na coono xanaa CFA daa daanu gars yi millions rek la ñuy tudd xanaa CFA daa daanu Baye Mame Boye Diao xanaa banque waaw loolu la de boo banquee topp say noon day dagan topp say noon man léegi ku ma fenal ma yóbbu la ci yoon surtout su ma banquee ma banquee ku ma fenal ma yóbbu la ci yoon ni na ma ndàmp na ma jox ndàmpaay barke yow mal xiyam ok le 12 février ok ay le 12 février Baye Mame Boye Diao day am 500 millions le 12 février ah mbete ko Baye Ziz validé barke yow mal xiyam waa presse information baare pare woon naa ci yéen baykat yi soble yi ci réew mi nee nañu état bi fi nekk ñu jàppale leen ci hangar yoo xamante ne seen soble bii buñ ko bayee nan ko man di denc foofu ren ba déwén di ci soos ci faire pele xanaa séeréer yi la séeréer du bëgg soos ak ñu bëgg macaroni
macaroni ndeem soble lu ma ci xam en tout cas baykatu soble yi nee nañu état bi fi nekk jàppale leen ci ay chambre froide la xaw ma ay hangar yu mën a denc seen soble bii waaw ba ren di déwén daal soble ñu mën koo denc 7 ans sin waaye dañ denc soble 12 ans ku corriger yaa xam la science élevée léegi na fa ci cukkeele xibaar yi léegi na fa ci cukkeele xibaar yi may mu ne Ndour Faye non té en retraite xibaar yi dañ koy joxe ñun on a fait la formation de taskati xibaar ci faire pelle nag ci ak ci beneen facette ak ci neneen 2025 bi changement daa am Sénégal léeg-léeg changement yi xam nga yi xibaar amu woon jamono Macky Sall waxal rek soulagé joxe say xibaar ku corrigé nga dëbb koy kuur lii musu fee am moom joxe say xibaar tàkk say ndoom ba yor say kuur joxe li ngay joxe déglu far force ba pare gëm ko far force boo gëmul ñu dëbb lay kuur lii xibaar musu fee am moom may mën a ndur tu es en retraite dëgg yàlla non musu fee am xam nga yow da nga daan xëy wax say wax ku gëm baax na ku gëmul baax na yii nag gëm force ndax xibaar yi ci jógekaay bu baax ba la jóge gëm force voilà yii moom ji xibaar ba musu fee am da ngay mën a gëm nga gëm mënoo gëm ñu dëbb lay kuur voilà journaliste innovation réew mi daa changé journaliste 2024 yi nii ñun làqatuwul da ngeen daan takk ay ndombo di ko nëbbu di sangoo ay bëri ko di ko nëbbu ñu nag day sangu publiquement ku corriger ñu dëbb lay kuur voilà ok la science élevée ñu xame ko noonu voilà